بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamaaleykum ñu ñëw ci seen émission Nourou Zaman tey ci altine ji 22 juillet 2024 ci numéro 348 di fukki fan ak juróom 15 ci muharram weeru tamxarit 1446 ci gàddaay gi di ñëw rek sof ci sunu niñ ko baaxoo def tey ñu ngi jëmale nag sunu waxtaan sunu émission ci lu am solo mooy lan mooy ñaan mu nangu kuy nangu ñaan kenn rekk la subhanahu wa taala muy loo xam ni kenn du ci jóg kenn du deñ di ko def saa su ne ndax jamono bu sa aajo fajoo am na beneen aajo bu taxaw te kenn ku nekk soo sañoon boo ñaanee mu nangu aajo boo am yàlla fajal la ko ñuy wane bunt bi nga xam ne nag ku ci jaar boo ñaanee mu nangu boo laajee yàlla mu jox la ndax yàlla kat borom bi subhanahu wa taala moo bindi jaam ñi wàccee leen ci kaw suuf ni ñaan leen ma may leen ku ma ñaan ma may la ku ma woo ma wuyu la ku ma laaj ma jox la ñaan nag dafa am ñaanin am dafa am barab yoo xam ne boo ca ñaane mu nangu dafa am waxtu yoo xam ne boo ca ñaane mu nangu lu mel ni ñu joxe ci misaal rek fu mel ni makkatal mukarrama dafa bari barab boo xam ne boo fa ñaane rek mu nangu medinata ca rawdu rasul yenn place yu mel noonu boo fa taxawee ñaan muy barab yu barkeel boo ñaane yàlla day nangu am na kon place yoo xam ni barab la yu barkeel bari na waaye dañ ci tànn yooyu rek am na heure yoo xam ni waxtu yoo xam ni boo ca ñaane dafay nangu bokk na ca masalan guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj bu mujj bi yàlla wax na ci xadisul qudsi ne waxtu woowu day ñëw ci asamaanu benneel moom yàlla waxin la pour doomu aadama mën ko dégg tàllal loxoom naan ani sama ban jaam moo may woo ma wuyu ko ani sama ban jaam moo may laaj ma jox ko ani sama ban jaam moo may ñaan ma may ko noonu lay def ba fajar moom yàlla bés bu nekk kon waxtu woowu waxtu nangu ñaan la bokk na ci buy taw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne du'aa'u taxta al matar mustajaab ñaan jamono buy taw ci suufu taw muy taw ngay ñaan jamono jooju boo ñaanee yàlla day nangu dañ ci jël yooyu rek mais bari na bokk na ca itam li tax yàlla nangu sa ñaan wala mu gaaw ko nangu mooy ñaan gi ngay ñaan nga bañ ko yemale ci sa bopp nga def ko jamu bañ ko def mufrat yi ñaan dañu koy yaatal bokk na ci li tax ñaan nangu wala mu gaaw nangu mooy ngay ñaanal jullit yi loo ñaanal sa bopp rek ñaanal ko jullit yi loo yéene sa bopp yéene ko jullit yi bokk na ci liy tax yàlla gaaw a nangu sa ñaan ba ñi nga xam ni sax dañuy ñaanal seeni mbokk yàlla mi ngi leen di tagg ci alquran yàlla ngi leen di tagg wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun
rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazi sabaquna bil iman ci suratul hashr. kon ñaanal say mbokki jullit dana tax yàlla nangu sa ñaan ci lu gaaw. booy jéggulu di tuub itam bul ko yemale ci sa bopp itam. boo bëggee yàlla gaaw la jéggal mu jéggal say bakkaar tuubal waaye nga boole waale ci jullit yépp. yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ni bu ñuy jéggulu seeni bakkaar dañ cay boole seen mbokki jullit mu di ca alquraanul karim wastaghfir li dambika wal mu'minina wal mu'minaat ci suuratu muhammad. kon bokk na ci kon booy tuub bëgg yàlla gaaw la jéggal kon na nga ca boole say mbokki jullit. loolu kon day tax ñaan gaaw a nangu. bokk na ci itam liy tax yàlla nangu sa ñaan booy ñaan nga ñaanal jullit yépp. booy jéggulu nga jégglul jullit yépp. rabbana ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul xisaab. di ñaanal say wayjur foo toll bokk na ci liy tax yàlla nangu say ñaan. di ñaanal say mbokk jullit bokk na liy tax yàlla nangu sa ñaan. ñëw na ci xadis Abi Darda bokk na ca lay tax yàlla nangu sa ñaan ci lu gaaw a gaaw. yàlla liy tax mu nangu sa ñaan ci lu gaaw mooy ngay ñaanal sa mbokkum jullit ci lu mu yëgul. am sa mbokk mu nekk ci tiis, xarit la wala koo xam rekk mu nekk ci xat-xat, mu nekk ci jafeñ-jafeñ. donte yow danga am jafeñ-jafeñ wala nga am problème am yu mel ni moom ay tiis, nga fàtte sa bopp di ko ñaanal. boo bëggee yàlla gaaw ci yow xettali la, ñaanalal sa mbokku jullit ci lu mu yëgul. wala ki am soxla, am aajo, nga di ko ñaanal ci lu mu yëgul. bokk na li tax yàlla nangul la sa ñaan. loolu dafa mat a bàyyi xel teyit lu mat a xam la. kon bokk secret la boo xam ni du secret la. maanaam façon ñaanin yàlla nangul la ci lu gaaw nga fàtte sa bopp wala bàyyi sa bopp di ñaanal sa mbokku jullit. boo koy ñaanal lang koy ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo wéetee di ñaanal sa mbokk ngir dafa am jafeñ-jafeñ ba dafa nekk ci xat-xat wala dafa am soxla ak lu mu mën ci doon ci lu mu yëgul, nga bàyyi ba guddi julli sa ñaari rakaa wala lu la soob, nga jàng alquran wala nga julli ci yonent bi wala noo ko defee rek nga tàllal say loxo di ñaanal sa mbokk moomu ngir xat-xat yi mu nekk yàlla génne ko ci, ngir tiis wu tegu ci kawam yàlla teggi ko, ngir njàqareem yàlla wuññi ko, wala soxla bu mu am ngay ñaan yàlla fajal ko ko ci lu mu yëgul. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa am benn malaayka mu yàlla di yabal mu nekk ci sa wet. lépp loo ñaanal sa mbokk moom rek mu ne walaka bi mislin, walaka bi mislin. loo ñaan rek malaaka mi yàlla da koy yabal mu naan li nga ñaanal sa mbokk mi yow tamit yàlla la ko yàlla defal. te ñaanu malaayka yàlla du ko delloo. kon gis nga bokk na ci kon li gën a gaaw ci aajo ju faju mooy ngay ñaanal sa mbokk ci lu mu yëgul. waaye nag waxuñu nga def ko ba pare wëlbatiku wax ko ko ngir ngistal, déedéet. waaw mën nga ko wax nag pour dalal xelam ne ko ñaanal naa la, waaye nanga ko ñaanale la taxoon nga koy ñaanal loolu sa digganteeg sa borom rek la. nanga ko defee nga def ko defin wu sell, def ko ngir yàlla, waaye def ko ngir jàppale sa mbokkum jullit. soo ko defee loo ñaan yàlla nangu. ci beneen riwaaya yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abi Darda ak Muslim mu wax ni da'watul mar'il muslimi li axiihi bi zahril ghaybi mustajaaba.
mu ne ñaanuk mbokkum jullit ci mbokkum jullitam ci lu mu yëgul ñaan googu ñaan gu ñuy nangu la, ñaan la goog kenn du ko delloo. kon soo bëggee yàlla nangul la sag ñaan, del ñaanal say mbokk wala say xarit wala jullit yi. mu ne ñaan googu yàlla du ko delloo, ñaan la gu ñuy nangu. mu ni yàlla dafay yónni mel ni malaayika boo xam ni jamono bi ngay ñaanal sa mbokk moom yi di ko ñaanal yiw, di ko ñaanal fajuk aajo, wala nga koy ñaanal njëggal wala soxlaam, dafa am malaaka moo xam ne yàlla koy yebal mu ñëw ci yow nekk ci sa wet naan amiin. te aminu malaayika yàlla du ko delloo. amiin walaka bi mislin, amiin walaka bi mislin. day nangu ñaan, te bu nangoo ñaan yàlla nangu. malaayika bu ne amiin, malaaka amul bakkaar, malaaka leer la. malaaka bu ñaanee yàlla day nangu. bu ko defee moom booy ñaanal sa mbokk moom yow lay ñaanal. dafa naan amiin nangu si ñaan googu ba pare ne la yow tamit li ngay ñaanal sa mbokk moomu yàlla na la dal. moo tax ëpp na nit ki sax di wéet di ñaanal mbokkum jullitam ñaan lu bon, ndax malaaka mi nekk sa wet lépp loo ñaanal sa mbokk moomee bu ne amiin ñaanal la lu toll noonu yewit loolu mën na laa dal. waaye daal bokk na ci li tax yàlla nangu ñaan mooy li tax mu gaaw ko nangu di ñaanal sa mbokk ci lu mu yëgul. kon nanu bëggante, nanu yéenente jàmm. yàlla li mu yore du jeex, ñépp xaj nañu ci. asamaan yaatu na yaatu goo xam ni puusal ma xool mën na caa ñàkk, ndax ku ne mën naa siggi xool te doo ko dajal. kon nag ñu yéenente jàmm, nañu bëggante, nanu soppante, nañu yéenente yiw, yéenente mbaax, ndax lépp yàllaa ko yore moo koy joxe. te kenn ku ci nekk la nga bëgg yàlla dana la ko defal ba nga doyal, te la mu yor du jeex. yéene sa mbokk nag lu baax, di ko ñaanal lu baax, du tee yow nga am lu baax. yéene sa moroom la mu am, du tee nga am, te it du yàq ca la nga am dara. kon nag rikkuwaay nañu yéenente mbaax, nañu yéenente yiw, nañu yéenente jàmm, nañu jàppante, nañu jàppalante, nañu bëggante, nañu yéenente yiw, ndax borom bi subhanahu wa taala yërëm nu. bu ñu yërëmantee rek yàlla yërëm nu. bu ñu bëggantee yàlla bëgguñu. bu ñu jàppalantee yàlla jàppalanu. bu ñu yéenente yiw yàlla dotti ci ñun yiw ak xéewal ak barke. kon nag ñu bàyyente xel ci mbaax ak yiw. yàlla nu yàlla def dëgg-dëgg jullit. mbir mi nag xol la, xol nañu rafetal xol yi te yaatal ko. nanu rafetal xol yi te yaatal ko. nanu bëggante te yàlla tax. yéenente jàmm te yàlla tax. yéenente yiw ak mbaax ak taraanga te yàlla tax. bu nu ko defee am jàmm, bu nu ko deful xat. ndax àndandoo bëggante jàppante yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci la yàlla di sëmbërtale yërmandeem ci sunu kaw, aljamaatu rahma. waaye bu ñu bañante jéppente yéenente wu ñu jàmm, ku ne toog ci sa ruq, nee na musiba ak mbugal rek la ñuy jural. wal furqatu azab. yàlla nu yàlla boole ñu doon benn, tàppe sunuy xol, ñu bëggante yéenente jàmm, yonente yiw, bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. ko defee fii la ñuy taxawani ba beneen yoon, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. di leen jox numéro téléphone yi nga xam ne ku ñu bëgg a topp ci ëttu siiratu nabawiya ci suñuy programme rek mooy da ngay woote ci 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad. alhamdulillahi rabbil wahibin si almalina Alhamdulillah